mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di amaat mbégte lool di kàtte leen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbalee tey ji ci wàllu asamaan si la asamaan si yoo xam daanaka leer na bu baax ay niir yi bëriwuñu tàngaay bi nag fes na lool ci digg réew mi am nañ ba ci lu mel ni ñeent fukki degré ak juróom-ñaar ci côté Fuuta bi ba tax na nag nuages yi nag fi ñu ko amee rek mooy côté penku réew mi ak bët gànnaar ak bët saalum réew mi ay niir yoo xam ne par yenn saa mu doxantu surtout ci guddi gi ñu xool nataan niir ci Afrique sowu jant nu mu tëddee ay niir yoo xam ne daanaka bëri na ci réew mi mais niir yi daanaka taxul mu am doole noonu par yenn saa mu na bu jant bi lu ci bëri surtout ci bët saalum réew mi taw yi nga xam nag dañ koy am côté Guinée ak côté sud Mauritanie Mali la ñu am mais li ci des yëpp asamaan su leer la ñu am ak tàngoor boo xam fes na bu baax comme ni ma leen ko waxee parce que ngelaw li nga xam day upp géej dafa cof tuuti Ndakaaru rek diggante Ndar ak Ndakaaru mais li ci des yëpp tàngaay bu fes dañu am ci digg réew mi ak penku réew mi ba tax na tey ji ci guddi ni ñuy xool ci wàllu seddaay guddi gi daanaka duñ ko am fañ koy amee rek mooy côté Ndar mu am fukki degré ak juróom-ñeent ñaar fukki degré ñu am ko diggante Thiès ak Ndakaaru ñaar fukki degré benn ñu am ko Mbuur ñaar fukki degré ñeent ñu am ko côté Casamance ba côté Kolda ñu am ñaar fukki degré ñeent bu ñu demee ba ci Saalum bi ay ñaar fukki degré ñett la ñu am diggante Fatick ak Saalum bu ñu demee ba ci côté Bawol bi dem ñaar fukki degré ñett la ñu am fële ci Diourbel côté Njàmbur bi dem ñaar fukki degré ñett mais tàngaay bi na commencé yéeg tuuti bu ñu demee ba ci côté Fuuta bi parce que Fuuta bi guddi gi daan na am Podor ñaar fukki degré juróom-ñeent ñaar fukki degré juróom-ñett ñu am ko Matam mais raw gàddu ñu ngi koy am ci bund bi maanaam Bakel mu am fanweer degré ak ñeent foofu mooy gën a tàng sax bëccëg gi fële ci Ndakaaru ñaar fukki degré juróom-ñett ñu am ko Tambacounda naka noonu ñu am ko Kédougou bu ñu demee ba ci àllarba ñu xool tàngaayu bëccëg bi ni muy tëddee maanaam diggante Ndar ak Ndakaaru daal la ñu am lu xam ne na xaw a yem may tuuti na tàng lool mais na tàng tuuti mais du tàng bu baax parce que Ndakaaru na am ñaar fukki degré juróom benn Ndar am ñaar fukki degré juróom-ñeent tàngaay bi commencé upp tuuti kon diggante Thiès ak Mbour fi diggante ñeent fukki degré ñeent ak ñeent fukki degré juróom benn fële ca Mbour bu ñu demee ba ci Casamance Ziguinchor am ñeent fukki degré juróom benn mais bu ñu duggee ba ci réew mi lépp ñeent fukki degré fanweer degré juróom benn fi ñëw Ziguinchor mais bu ñu duggee ci digg réew mi ñeent fukki degré lu tegal la ñuy am lu mel ni Fatick ak Kaolack nam ñeent fukki degré ñaar ñeent fukki degré ñu am ko Sédhiou ñeent fukki degré ñaar ñu am ko fële ca Kolda ñeent fukki degré ñett ñu am ko ci diggante Kaffrine ak fële ca Diourbel tàngaay yu commencé upp bu baax lu mel ni Linguère ñu am ñeent fukki degré ñeent ñeent fukki degré juróom ñu am ko fële ca Podor ñeent fukki degré juróom-ñaar ñu am ko Matam foofu naanam tàngaay bi amaguñ ko Matam tàng na bu baax ci bëccëg bi ñeent fukki degré juróom ñu am ko Bakel ñeent fukki degré benn Tambacounda ñeent fukki degré ñu am ko Kédougou ak par yenn say asamaan soo xam ne day niis ak ngelaw yoo xam mi ngi upp ngelaw guusaay mi ngi upp nii mais ngelaw lu amul doole noonu parce que am na ngelaw lu xam day jógee géej ak yoon loo xam day jógee côté gànnaar daal di upp xaw a tas niir yi bu baax donc mbokk bu ñu ko tënkee tàngaay yu fes nañu am ci digg réew mi ak seddaay boo xam ne daanaka mi ngi commencé jeex ci Ndakaaru parce que boo xoolee Ndakaaru tey guddi gi mi ngi xaw a tàng ndànk-ndànk bëccëg gi naam du tàng bu fes par rapport ak réew mi mais moo xaw a tane diggante Ndar ak Ndakaaru foofu moo xaw a féex tuuti mais bëccëg bi tàngaay bi day ëpp bu baax surtout ci penku réew mi ak bët gànnaar réew mi donc ci tënk mbokk yi loolu la ñu amoon di leen ko jox ci xibaaru météo di leen dox di daje ba suba ak jàmm wasalaam